sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi. buntu bu doomu taal oto bu weex ci wet ga moto jakarta ci buntu kër gi niki noonu benn taxi ci buntu kër gi pentu bu weex am ay xoosu buntu bii ngeen di jàkkaarlool fi lañu denc ceeb bi ñuy séddale waa kër ña bi ñu duggee ci biir ay saaku ceeb ak ay bidon diwlin ay gorosu sugar tege ci kaw moo ñu gàttandu ci biir kër gi mbooloo mu bari dajaloo toog ci suuf mu mel ni li ñuy tere muy dajaloo bi feeñ na ci fii nga xamante ni fii la ñuy séddalee lii di dund bi jëm ci way néew gi doole. buntu bi ngeen di jàkkaarlool mbooloo mi taxaw fi naaj wi tàng jër ñépp moom la ñuy rêvé ngir dugg ci biir ndaxte fi la ñuy joxe li nga xamante ni moom moo di dund gi képp ku dugg ci biir rek mel na ni yow jot nga li nga doon xaar bi nga xëyee ba léegi. ci coow loolu la ñu réussiré dugg ci biir bâtiment bi ngir gëstu lan moo fi xew naka la ñuy jotee li nga xamante ni moom moo di ndimbal li. bi ñu duggee ci biir kilifa yi ñu fi fekk bokk na ci porte-parole bu famille Serigne Modou Fadiama nekk conseil ci mairie bu Touba Serigne Mbaye Niang ak chef de quartier bu Kër Niang Moussa Gueye ak ki nga xamante ni moom moo di Modou Sall nay leer bokk ci politiciens yi fii ci Kër Niang. bi ñuy jéem a capter seen waxtaan woowu mujj ñu am li nga xamante ni mooy dëggi-dëggi waxtaan wi ci loolu sax lañu Serigne Mbaye Niang ñaanee ni ñu may leen bu ngeen noppee dinañ waxtaan ak yéen waa Kër Niang TV. ci naaj wu tàng wi la kenn ku nekk ci ñoom di xaar ba sa turu génn nga daal di dugg ci loolu ñun ci lañu duggee ci biir salle bi ngir waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy conseil bu mairie bu Touba ci Kër Niang nekk tamit porte-parole bu famille Serigne Modou Fadiama Serigne Mbaye Niang. ci leen ko laajee lan mën a jàpp ci séddaleem ndimbal mi bi ngeen dooree ba léegi. ñaanal sëñ Mountakha Bassirou yàlla yàggal fi di wéral ñaanal sëñ Bara Niang xalif sëñ Modou Fadiama ak mboolem njabootu sëñ Modou Fadiama yàggal leen suñ kanam te may leen wér leen ci jàpp wax dëgg yàlla am séddale bi mi ngi jaar yoon ndax mënoon nañ ci am jafe-jafe waaye suñu kilifa Serigne Bara Niang moo ñu ko yombalal ñoom ak rakkam yi mu bokkal sëñ Modou Fadiama ak mboolem njabootu sëñ Modou Fadiama ndax ceeb bi ko commune bi dégagé ñu génneel Kër Niang 5 tonnes ceeb ak 100 goros yi suukar 105 litres diw di 100 saako ceeb bi ñu dikkee leeral ko sëriñ bi ak njaboot bi sëriñ bi dafa consulté njaboot bi waxtaan ak njaboot bi nee na ñu fi indi kat dama ci am xalaat nañ ko bàyyee askanu Kër Niang ñi ko soxla njaboot bi suñu Modou Fadiama gépp far ko ci ànd ak moom ñoom ñëpp ñu ne sëriñ bi kat joxe leen ndigal ñun ñii bu ci kenn bëgg bu ci kenn am boole ba ak chef de village bi ak ñi seq liggéey dëkk bi ne na ngeen ko séddale ñu koy yelloo ci dëkk bi ñu woo ñu gën a sori ci seen jaan yi ñëw ñu jox jël bon yi ñu jox ñu ko ci séddale li ñu commune bi tegal nag procédure bi mooy président commission bi mooy chef de village dëkk bi kaja topp mooy benn délégué quartier teew na moom kaja topp mooy bàjjana bopp bi ne muy soxna Ndeye Mbacke ñu ngi toog kaja topp mooy ci représenté service yi ki ci topp mooy imaamu jàkka ji ñu ngi toog ak man mi nga xam maa fi toogal maire
naaja nañoo tàmbali nag dafay tàmbali iñaar jot na waaye boobu commission boobu amul droit te commission bi ñëpp yem waaye yàlla dogal yem na ba ñu ngi séddale mi ngi dox ci jub ak dal saisir naa it commission si bi woo naa président bi Moussa Gadiaga nekkoon na ñëw contrôler li xew kër ñoom bu ci ay faay nekkee wala lu dëgg bala ñoo sori ñu dindi ko. ci loolu ci lañu duggee gëstu xool waaye gisuñu kenn ku sant Ñang wala ku bokk ci famille Serigne Modou Fadiama ci fii ñuy joxe lii di ndimbal li fii ñu nekk mooy fi ñu denc téeméeri gorosu suukar ak téeméeri saaku ceeb ak téeméeri biton diwlin yu 10 litres yi kii ngeen di gis ku ñu jox rek moom moo koy jox li nga xamante ni moom moo di ndimbalam li mairie bu Touba génne ngir jox ko askanu Touba. soxna si ngeen di jàkkaar lool mooy ki ñu njëkk a jox fii ci Kër Ñang lu jëm ci wàllu ndimbal li bu ñu toogee di xaar tuuti sax ci la ñu gis moroomam mi egsi mu mel ni ñoom ñaari soxna yi lañu boole benn saaku ceeb ak benn bidon diwlin bu 10 litres ak benn gorosu suukar mu wuteeg lool li ñëpp jàppoon. baax sant yàlla ak yéen ki leen sëñ Tuubaa sëñ Isaaxa ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. ba amoon benn jafe-jafe laata ngeen a jël ci. amuñu benn jafe-jafe te ñoo war a ñu ñëw ñu jox ñu ko amuñu benn. mi ngi jël taal mi ngi jël taal bokkaatale yéen ñaar. waaw moom la dem sant nañ loolu. ma ñëw ko. ana ki nga bokkal ñëw. maire bi ku mbokk maire bi ku mbokk. loolu ñu delluwaat ci Serigne Mbaye Niang laaj ko ndax nii la maire bi bëggee ñu séddale ko maanaam ñaari nit ñu nekk. maire bi dafa woon kenn ku ne nañ ko jox saako ceeb ak gorosu suukar ak 5 litres diw waaye bi ñu dikkee te xam ne nit ñi bari nañ loolu bu ñu ko defee 100 saak la téeméer ñu lay mel waaye bi ñu enquêté nit ñi déglu leen commission bi réagir ne kon nañ jox famille bu ne 25 kilos ak gorosu suukar ak ak 5 kilos diw ak 5 litres diw nga xam ne bu ñu ko waroon a jox téeméer nit ñaar téeméer nit ñoo koy séddoo. bi ñu ko laajee ci mbooloo mu bari mi dajaloo ci fi ñuy joxe dund gi te état bi di bañ loolu. nan ngeen gisee mbooloo mi am daje na te état bi di bañ loolu. loolu it mënuñ dara bañ dañ ko ba tàyyi ndax bañ nañ ko defoon ay lis bëgg di woo par famille di leen jox waaye xam nga nit ñi ñoom ñoo yàkkamti mbir ñun kay li ñuy mën a def wax nañ leen norme waaye nit ñi fu ñu gis lu ñu séddale ñooy faral ñun kay li ñuy def baral suñ loxo ci séddale bi jaraay bañ a yàgg rek jiite kër ñeen kii bi di liggéey ci dëkk bu liggéey bu rafet yal na la yàlla jàpp kon observateur bi loo gis lu wër nekk war na ma ko signalé ñu signalé ko commission bi dindi ndax dañoo bëgg lépp dox ci transparence ak dëgg sëriñ bi yombalal nañu liggéey bi ñi ngi sant njaboot sëriñ Modou Fadiama xam nga ne ci bopp bi dénk ma liggéey bi dëkk bi parce que nii ñu def bu kilifa yëpp defoon lépp yomb parce que bàyyee nañ waa dëkk bi ceeb bi la muñ loolu ñoom dañ doon xalaat sax luñ ci doon kon yàlla na leen yàlla may luñ ci doon ndax yërëm nit ñi te bëgg nañ nit ñi am sëñ Baara nag ñu koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla na yàgg ci kanam mbooloo ndax yombal na lépp te déggoo naa ko rakkam yëpp njaboot ndax moo tax li ma am gisoo fi kenn ku bokk ci njaboot suñu Modou Fadiama te sant nañ da war a bokk ñu doon dëkk bi ko fi laaj du bàyyi du doom du sët defe naa loolu yow observateur nga ci gisoon nga ko sa bopp kenn ku sant ñam koy laaj ceeb bi gisoo gi maire bi joxe ndax lu état bi bu ñëwee tamit nii lay demee wala fu mu toll. waaw dañoo bëgg ñun lu fi ñëw daal tëral nañ commission bi su fekkee état bi nit ñi procédure bi nga xam ne moom la ñu maire bi jox ñun moom la ñu sàmm ba mu jeex ñu delloo ko ay rejet li état bi joxe nag ñëwagul dañoo xamul bu ñëwee ñun norme yi ñu koy joxe ñun ñu wax ñu séddu leen waaye fës nañ ñu ne norme yi ñu ko état bi joxe daal yooyu la ñuy topp rek. comme ni ñu def ci commune bi. jërëjëf. bi ñu jógee ci kii ngeen di jàkkaar lool moo jiite commission bi fi maire bi Touba yabal ngir mu saytu doxalinu séddale bi. lii ñëwee mu nekk li nga xam ne si commune bu Touba moo ko jënd 200 millions francs def ko si ab ceeb di ko séddale ci quartier yi nga xam ne si ñoo nekk ci Touba conseil communal de la Sénégal intégré leen ci biir ñu dajale seen ay ndaw bépp
village boo xam ne mu ngi ci biir dëkk bi ni mu amee représentant commune am chef de village am bàjjenu gox am imam noonu la amee tamit représentant conseil communal de la jeunesse comme ni ko Modou Sall na leer waxee nag ñun conseil communal de la jeunesse moo ñu délégué fii ci Kër Niang ñu nekk fi pour di superviser affaire yi pour que ceeb bi mën a jaar si yoon ñu jox ko ñi nga xam ne si ñoom ñoo ko yeyoo fii ci Kër Niang ñun amuñu fi problème boobu ndax ñu ngi sant yàlla dimbali nañu ñun am nañu ay kilifa yu mat ndax ki nga xam ne si moo di Serigne Mbaye Niang nekk conseil municipal ci commune bi Touba teewal commune bi fii ci teewal waa Kër Niang te commune ba démb bi ñuy réunion li mu ñëw wax ko mooy gépp kilifa boo xam ne si yaa ngi ci biir Kër Niang bi ceeb ñëwee woo nga ko ba ñëw nga ne ko ñun soxla ñu ci benn pepp bu si benn pepp dugg suñu kër taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne si ñoo dëkk ci dëkk bi te nekk ay néew doole te yeyoo ko mën leen ko jox bëgguñu benn pepp ceeb bu dugg ci kër sëriñ bi bu ëllëgee ñu taxaw daan ceeb ba la yóbbuwoon Kër Niang kër kilifa la ko jox kon côté boobu ñun ñu ngi siy sant bu baax kilifa yi nga xam ne si moom lañu yàlla def ñu nekk ay kilifa yu mat kilifa waaw problème boobu amul ko wax dëgg yàlla si kii ngeen di jàkkaar lool ku ñu wax ni war naa am ci ndimbal li wala ku ñu xas gëstu ba pare moom mooy ànd ak yow dem ca magasin ba jox la sa ndimbal Mamor Sarr taalibe ci Kër Niang. ñu ngi leen di ziar ba comme noonu ko waxee rek ndax amaguñu fi benn problème daal ndax depuis béykat démb ba nëgër yi maag Baye Moussa bi bii dalee ñu chef de quartier bi ñu ngi ko ànd ndax bi bon bi génnee même bi ñuy woote réunion chef de quartier dama woo ma ñëw ñu ànd ak ñoom dem la ñuy wax lépp ñu déggandoo te boo bi génnee tamit sama loxo la ko teg ak Sidi Wilane ñu ànd dem génn ci ko indi bi ñu xëyee ñu ngi ci recensement bi gisaguñ fi kenn koo xam ni daal yooyu guñ ko mu ñëw représenté pour bind ñi ma fi gisagul ma xam ne ñëpp dañ koo yeyoo moo tax ñu bind leen te man tim toog naa am naa fi man koo xam ne kër buñ bind ñaari nit ma anii la kenn ki ne leen kër gu ne benn bopp la war a am. merci waaw. ñenn ci askan wi biñ leen laajee ba amu leen benn jafe-jafe laataa ngeen di jot ci ndimbal li am na ñu bëggoon a wax ak ñun waaye ñenn ci ñoom ñoo leen tere bu ñu sukkandikoo ci kilifa yi nag amuñu benn jafe-jafe donte dañuy xaar bu yàgg ci naaj wi ngir jot loolee ndimbal. sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xar